commence à bouger à Ourossogui. Attention, Wally Ballago Seck, le golden boy de la musique sénégalaise. Wally Ballago Seck fu jëm mu ne damay dem Ourossogui ma ne ko ah Wally mu ne ma damay dem Ourossogui ma ne ko Wally Seck mu ne ma dara munu maa téye bu ngeen ma yóbboo ma dem bu ngeen ma yóbbuwul ma dem kon bu yeboo ngeen yóbbu ma Ourossogui gars yi ne ko jàpp nañu date le samedi 26 juin Wally Ballago Seck et le Ramdan au stade de Ourossogui waa Podor ne dañuy ñëw Ourossogui waa Matam ne dañuy ñëw Ourossogui waa Kanel ne dañuy ñëw Ourossogui waa Anam ne dañuy ñëw Ourossogui. Est-ce que Ourossogui est la capitale du Fouta? À confirmer le samedi 26 juin Wally Ballago Seck et le Ramdan ña nga jëm Fouta de min Boubacar Diallo mi yaadat e Wally Seck Fouta Ourossogui samedi 26 juin dum hay dara burani dum welde